liggéey tey jaamu yàlla dellu wax ne na ngeen xam ne addiya sañee su ko delloo waaye waree fu ko soññee waree fu ko gàttandu sëriñ si nga xam ne nag ñoo wàcc yoon wa sëriñ bi bëggoon ñu jaar ca bépp politicien bu duggante ak ñoom it sikkante rek cay mujj te ku tàmm xaalis bu bari boo liggéeyul xeebi addiya mën na laa yomb te taalibe yi ku leen xeet seeni pas-pas wàññiku te bari na lool taalibe bu jóg ngir yeesali ak taalibeem fi barab waaye la muy mujje du lenn lu may xol bu jeex ndax dafay xam ne la ko tey gis ab sëriñam boolewu leen woon te mooy alal ju néew ndax pas-pasa leen boole woon te nit mën na laa ëpp alal fuuf nga ëpp ko pas-pas léegi nag borom alal yey jàll ca biir borom pas-pas yi dàkk ron garab yeeg mbaar yi te ña ñuy dugal ca biir seeni enveloppe moo leen defi taalibe waaye ku ñu ne yow lañu yaakaar dañu lay nax te dara waralu ko lu may am nañu intérêt adduna yu ñu yaakaar nga man ca dara te sag tële ca seeni bëgg-bëgg bu leen leeree ñu wan la ginnaaw moo tax élection yi weesu politicien bu doful war na laa yee ndax sëriñ bu lekkoon seeni million la taxoon ñu jox la ko gisuñu ca dara kon bu koy war laltaayul waroon nañ leen koo delloo moo tax élection yi weesu tax nañu bari xam ta xàmmee ndax sëriñ su bari jàppoon nañu leen otaas ba donga yi xàmmeetuñu ab sëriñ aku politicien te ab sëriñ sañ naa jëflanteeg ab politicien waaye na doon njariñul mbooloo mi wala muy luy jëmale am réew kanam waaye bëgg a yilif mbooloo te foo gisee njëg bëgg leen a jaay def ci say poos bépp sëriñ nag bu loolu di saw doxin baye boo teg fi suuf lu ko moy say kàddu suufe te ab sëriñ kàddoom la am akuk ñaan te ku dëkkee reere alali riba ba regg mënuloo woo yàlla mu di la wuyu doxin woowu nag tax na ñii fi nekk léegi ci wàllu nguur gi ab sëriñ moo leen di yootu waaye lañu nar a doxe wane nañu ko ci njëlbeen ab sëriñ nag la mu yootoo kon ay politiciens na ko yootoo la ko rëcc ci diggam ak boroomam mu jéem koo dabu moo gën ci moom kilifa it war naa moytu ay gone yu yàkkamti te bëgg a dund seen jamono wër la di exploiter say pouvoir loolu mën naa xañ kilifa baatam fu mu ko foogewul te kilifa yu bari am nañu liggéey ngir jikko yu yàqu yi nit ñu bari ak dëggu sori na leen ngir seeni intérêt mag ñu bari toppatoo tuñu awaniiru ndaw ñi moo tax lu bari ci ndaw ñi di xëccoo ak mag ñi seeni cër ndaw ñu bari jàngatuñu boole ci xër lool ci teraangay àdduna te nanguwuñoo liggéey loolu nag mën naa taxit juddoo fu baax bëgg a am li ñépp am tadu sonn ba mu yóbbe ko ak njublang moo tax jamono bii jafe na lool manees cee xàmmee nit ci ab juddoom ndax yàkkamti àdduna ak bëggum noflaay tax na jikko yu bari yàqu bokk na ca ku amul benn gàllankoor ci ay cëram ba noppi du nangoo liggéey te ñey liggéey lu ñu am mu bëgg koo séddoog ñoom mbaa lu ñu ko jox mu xeeb ko boole ci ñaxtu ak i njàmbat te lu waay yor mu ñeela bu yàggee xolam am kañaan ñi mel nii nag mën nañoo tàyyelloo ki bëgg a jëf te yàlla tax waaye ku yàlla jox wërsëgu àdduna ku ne sa bokki jullit yamu ko joxul dimbali leen ca mooy la gën te yàlla rekk tax nga bañ caa séentu ngërëmul nit wala nga cay daw aw ŋàññam li gën mooy sa jépp jëf nga boole yaakaar ak doyloo ko sa jépp jëf jooy jëf ngir yàlla nga boole ci yaakaar yàlla ak doyloo pay suñu borom tabaraka wa taala te xam ne yàlla nee na allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun kon jëf ngir yàlla moo ëpp solo jëf ngir njistal ndax lu waay mën a jëf te du yàllay kese lu jëf ja rëy rëy mënatu caa amee payu boroomam te lu suñu borom di faye ab jaamam te la suñu borom di faye ab jaamam ci jëf ju mu nangu lépp lu ko koy xañ war na koo sori moo tax alquran di wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ri'a annaas li ëpp ci ñi yàlla jox wërsëgu àdduna nag te ñu waroon lu ñuy jëf ci seen alal ngërëmul yàlla waroon leen caa gënal ngërëmul mbindeef waaye ña gën a bari ci ñoom duñu ko def dañuy fekk fu ñu mën a jële tuyaaba ju rëy ñu jëf fa lu néew fekk lu yàlla nekkul ñu def fa lu ne gàññi te ku yàlla jox wërsëg waruloo bëgge ba doo ci jëf lu baax ndax alal ci sabablu rekk nga ci def waaye bul jàpp ne kaka sabablu te amagu ko yaa ko gën a doon jàmbaar wala yaa ko ëppi pexe ndax ki suñu borom di jox ak ki muy xañ man-manub doomu aadama lott na ci wëlbati ca la dig jubloom waaye li wér kenn la ak njàmbaaram joxul la mu yor waaye foo fekk ab liggéeykat bu taa am dara taxu koo doon ab yafus
yàlla mooy tërale mbir nu mu ko soobe waaye giseef na fii ci àdduna ku fi yor lu bari ci alal ba noppi réere la taxoon yàlla jox la ko ngay dunde sa bànneex suufeel mboolem ndigali yàlla yi ba yàlla xëy di wàññi la nga yoroon bu fekkee ku daa voyagé la di andi ay conteneur dafay mujj voyage wu mu dem la muy perte mooy ëpp bénéfice am bu ko defee muy bañ lu ndax ña ko daa dar tey yéem ab amam ba mujj ay bori kese toppe ko ci ndax mboolem ña mu daa jëflanteel duñu gaaw a xam li xew ndax confiance am jeexagul bu fekkee ku daa gañe ay marché la mboolem ña mu daa kompalool ci ab gouvernement ñu di ko joxe marché na la wóor ne fu ñu daanoo yow nga diig kon àdduna mbiram lu diis la ndax ku fi nekk te jógee goo fi faaw nga am looy aajowoo te aajo bu faju nga soxla beneen moo tax ab jullit dafay doylu waaye du mën a am lu ko doy ndax jullit warula jiital bakkanam ak bànneexam te ñaar yi bu mu ci jiital dootul mën a gis lu ko doy ci àdduna te alal ji it loo ko dajale boo ci jëful lu baax lu àndul ak ngistal sa coono lay doon ndax waxtu dee bu egsee kumpa lay doon ci jaam bi te inna ajalallahi isa jaa la yuaxar law kuntum ta'lamun ku bàyyi xel loolu nag xam ne bis bu mën la ñàkk la ku ci umpale woon sa njaboot la nga am nag bu ñu la mujjee ginnaaw seeni ñaan ci yow mën naa néew te yàlla na fekkoon nga jàngal leen te yar leen ci diine lu ko may alal ca ku amoon ca ñoom yéenay defub safaan te amul woon ay moyens yu mu ko defe yaa ko ci dimbali loola nag la cay bawoo defoon ko ci yoonu yàlla moo gën a wóor te yàlla nee na allazina yunfiquna amwalahum billayli wa nahari sirran wa alaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun kon ñi yàlla joxagul nañu muñ tey bañ a jàmbat seeni mbir ndax sa moroomum jaam jàmbat fi moom say mbir taxul mu faju te loo am ba xeeb ko am nga ci say bokk koo gënul ci genn wet te yorul loola te mën a muñ moo ko yóbbee mësu koo jàmbat moo tax lu waay yor bul xool ka la ëpple boo ko jéemee dab loola dong mooy doon sa itte ba doo nangu ne am na ñu ëpple te war leen a dimbali ndax ki bëgg waxtu wu ne alalam di dolliku ngir am na ku mu teg bët kooku dafay jàpp ne lu jóg ci alalam dootul dabe nit ñi it da cee bari ñoo xam ne ñu naqaree dimbali lañu ndax ku la féetewul fenn ba noppi la nga koy jox mel ne sañoo koo bañ te boo ko yeexee jox njàmbat xawlaa sonal te foo fekk ku bari lu muy jàmbat loo ko yéene ci lu baax jot ca da koy jafe ndax dafay wanek yàkkamti ba faf ñaxtu te bu la yàlla taxul di def nga far ko bàyyi moo tax kenn ku nekk war ngaa fexe ba làmboog ay jikko yu taaru ndax booy seet ku rafet jikko dëgg nag mooy ku gëm yàlla bu wér waaye foo fekk ku ñaaw jikko am naa féq la te képp ku gëm yàlla la ngay gën a itewoo mooy lay sellal sa jaamu yàlla am naa féq nag du dem te du bëgg ku dem waaye innal munafiqina fi darakil asfali minan naar walan tajida lahum naziran ku xool na ñiy tuddooy jullit boo ca tànnee ña dëggal dana néew te bu fekkee fu mel ne réew mi di Sénégal la fi lag naa féq ëppe te waroon fee néewe ndax li fi nekk ci ay kilifa diine ak li ñu fi samp ci ay tariixa ngir bëggoon a jubal nit ñi gindi leen ci diine ji nit ñi faf jël tariixa yi di leen wujjale tax xam ne kenn ku ne sañ ngaa tànn tariixa ba nga féeteel soo jëfee la tariixa ba santaane doo tala noonoog kenn ñi fiy tuddoo ab tariixa nag te lañuy jëf safaanoog lay dundal tariixa ba lépp lu naqari nit ci ab tariixaam ñooñaa ko yóbbe moo tax li waroon te jaadu mbooleem ku doon kilifa diine te tënku ci ab tariixa ginnaaw boo jubee ba noppi jubal sa njaboot nga jéem a jubal ña nga doon seen jëwriñ ca yoon wa te mag ña nañu ànde woon ak ña leen toppoon xaw naa waroo ak àndinu léegi ndax mag ña daawuñu propagande kenn daawuñu tàqale kenn ak ay waajuram ci lu dul seeni coobare mag ña daawuñu ànd ak kenn wala mu di leen tuddoo ci luy naqari borom bi subhaanahu wa taala kon bari na lu xew léegi dees leen cee bàyyi rek ndax bari na ku njaboot di tuddoo te la mu nekke ump la te koo xam ne foo waxe am ñu la topp boo noppee yaa dimbali yàqkat yi te képp ku tënku ci ab tariixa fogoru war na la ndax ñi weddi tariixa yi ñi ngi la taxaw temm te sa dara ump leen te jël nañu xelum lennat ci sa njaboot kon wane na ne aw yoon des cay jaar te di ko wane tey jéem a yeesal liggéeyu mag ña tey bañ a ràppal te bañ koo ràppal am ñeneen ñoo xam ne dugg nañu ci biir këri diine yi te mooy ñiy xeex diine lislaam kër gu ci ne la mu laaj ci ay formalité daañu ko def ngir mën a bokk ci kër googa te ñoom seen alal àppuwul moo tax sëriñ su bari lekk nañu seeni alal ba mu faf leen yóbbee ñaan lu nangu ba mu faf leen yóbbee xaj na leen ñu ñaan lu nangu moo tax sëriñ bu ne doyloo sa jaamu yàlla moo gën dëgmal intérêt yi àdduna te xam ne wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laaha indahu ajrun azim àdduna nag am na wàll waaye matal lépp yombul ab jullit nag bokk na ci li ko war sellal ak jaamu yàllaam te nangoo doyloo aw ñaqam
tey moytoo yóotu wërsëgu egseegul te xam ne allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasa wa huwa alqawiyul aziz yàlla nag ku bokk ca ñamu tànn di leen wërsëgal sam xel war naa dal te jaam bu nekk lu ko mën a itteel ci àdduna war na caa booleeg dal akuk teey ndax bari na lu waay di xëccoo ak a yóotu ci àdduna te bu ca jotee keneen a koy jariñoo moo tax foo fekk ku yàkkamti àddunaam dana yàgg fésal ak bëggam te du ànd ndax la muy bëgg da ca dul bàyyi xel coobare suñu borom te yàlla dara ump ko innahu ya'lamul jahra min al qawli wa ya'lamu ma taktumun li ëpp ci nit ñi nag nangootuñu ku leen di woo ci dëgg mbaa ku leen di laabire ci mbaax li gën a bari ci nit ñi seen bopp lañuy wane ak a fésal seenu njàmbaar ci leneen te néewle ko lool ci diine ji lii nag moo waral jullit yi ak naafiq yi naqaree xàmmee ci biir nit ñi waaye fa suñu borom ràññee nañu leen moo tax wa yu'assibal munafiqina wal munafiqat wal musrikina wal musrikat assannina billahi sanna sawi alayhim da'iratu saw wa xadiballahu alayhim wa la'annahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at maziran ña toppoon ay ndigalam nag mu ne leen wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran aziman dellu wax ne inna allaha yudxilu allazina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al anhar inna allaha yaf'alu ma yurid kon nit mën naa jéem a gëlëmal moroomam mbaa mu nëbb ko la nekk ci xolam waaye sa borom bi la bind booleel ak sa cër yépp ba noppi di la contrôler waxtu wu ne la mu lay atte ci maanduteem lay tege ndax nee na wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid doomu aadama nag waxtu wu ne bakkan ak bànneexam dañu koy taxawu temm ngir bëgg a dox diggam ak boroomam te ku topp sa bànneexu bakkan ba tax nga sori yàlla it du tax nga mën koo rëcc kon nag wala takunu kallasina nasullaha fa ansehum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabu